Pat. Minimum du maxi dara ci na li sa mbiru mam benediction amul fu mu yem nga daga tag kula fay ana li nga am rap ci game bi comme rappeur bu bir nono mu djum tata bi bi command pick the trend bi flow ba gana si mo wara jegi time bi passport bi di sit proche pe pe command no fem la dal ñom tuki ci kaw pa bigi ma def chat bigi def rabo alu fe mu dina fenchen bugi xam xam ba de lo sa rappeur fetch lo sa rappeur Excite los rappers, ooh, ah, yeah, yo, nas rappers, rappers, barra los rappers, rappers, fetch los rappers, rappers, excite los rappers, ooh, ah, yeah, yo, nas rappers. Niveau bi kawe na kalma ko jot, yo. Tusi jo gale bi tanu ni ko, bro. Ko all bi xamna ni comble ma saru rappeuri na rappeuri wa parce que man dañu bind men ku len amel ay feuy bu len amel de kay sa ba de game duñu anticiper anticiper na ba duñu antiquité antiquité ñola gëna pa antiquité nan nga ku té zerik lañu xol ci bu tay pet turbiné afghanistan bomba de rebel yu nekk fi nan ñu du gol nga may amul le gang armel sa game ñu bet ñu wax ji lañ tour bu duggu sama 18 nekk duñu 3 fois 6 kalu plombé tamu def tip wosu nañu jëm artiste kalu plombé tamu def tip wosu nañu jëm artiste pa pa ba de lo sa rappeur fetch lo sa rappeur excite lo sa rappeur ooh ah yeah yo na sa rappeur rappeur ba de lo sa rappeur Hey, boy.